boma xolé man ci suma jëm montre bima tak boko yobbo bank dañ mën nga ci garantie keur mais sama alal la man mako mom man wotewuma souverainisme wotewuma ne nañu saxam yahanal alalu rew. Salam alaikum gaay ñi ngi leen di ziar baax di leen jox seen wacc way. En tout cas man mbirum Bougane mi fim toll ni mi ngi may bëgg dépasser. En tout cas Bougane mom xuma am na ñukoy conseiller ko umuko, waye ñikay conseiller fekke am nako war nañu xolaat bu baaxa baaxa baax manam bala muy dem di wax ak genre bel nono. Parce que fim toll ni sax man lima gis suma gis bu gatt heure bi du heure wax, heure bi waron na mëna nopi ba heure wax jot mu doora wax. Ndax fim toll ni ñim ko sekkal ben ñoko upp ñu top seen ginnaw te ñoko gëna dëgër fim toll ni ci walum politique. Ma gis ni manam façon bi mi doxale ni suko continuer man na yaqule du bare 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 ci walum politique manam ndax affaire dafa nek lo xamanteni ni dafa am heure wax am heure bo xamanteni ni mom ngay noppé Bougane nak heure bi mi waxé ni man ci sama gis bu gatt du heure wax en tout cas waron na mëna noppi ba heure wax jot ñi nga xamanteni ni ñom lako séxal lu dëgg yalla dañ ko upp doole upp ko ño xamanteni ni ño top ci ginnam ta ben ño nekké ci nguur gi tamit manam dal en tout cas doyna war dal parce que ko xamanteni ni sa yo guenné wax señ bi sa wax ji ñu jël ko tegar ko ci table ji leralat defat ay wax sar mel non mais en tout cas dal doyna war dal mom dal bu fekente ni beug na continuer bu baakha bax ci walum politique gëna am doole ci walum politique na xolaat bu baakha bax ni nga xamanteni non lay doxale bu mu ñëk bu mu top ni nga xamanteni ni ñoko nek ci li dugol yi en tout cas dal doyna war dal parce que ñu ko sekkal mom duñu ndaw dal dañu ndawul ci opposition ndawuñu tamit bi nekké ci nguur gi en tout cas li koy mëna may yaat bu mëna taxawat fu deugër dal moy moko mëna liggé xol bu baaxa baax naka lay dal doxé parce que ñu ko sékkal mom duñ ay ndaw dal maam duñ ay ño xamanteni duñ ndawuñu ci politique dal li lañ leen indi lañ jox leen dig dajé way leen di abonné té im vidéo yi ja ngeen jëf gaw leen gaw ngeen abonné ci sun sen YouTube bi di jarriñu TV jarriñu Sénégal ngir rek lepp lu dugal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkë jot ak jarriñu TV jarriñu Sénégal.